أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفى من عجل قرباه. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. xam ne Asrar TV ñu ngi nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di amal contentement bu baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seenu xam ne Asrar TV di chaîne boo xamante ni ñu ngi koy faree di waxee rek maywuñ jën, dañuy jàngale nan la ñuy neppee jën nga xam-xam yoo xamante ni da nga doon dox sol sa dàll weñ dox ba fii ba mel ni Saloum doo ko amee noonu, wala nga dem ba fii ba Burkina wala Guinée doo ko amee noonu. ndax xam-xam moom ñaar la, ñuqi mbaa ñaq rek. waaw benn da nga dem ci mbokk yi nga bàyyiloolee seen tool noor ba nawet, ñii nga joxe kër, ñii nga joxe téere, yi nga yëkkati xaalis bu takku konti ko jox ko ñu jox la ab tur yàlla. waaye yow mi nga xam da nga abonné ci chaîne xam ne Asrar TV ñu de la jàngal xam-xam yoo xam ne doxoo ba sonn fayoo ci sa xaalis, joxe woo sa téere, joxe woo nag di la ko jàngal gratuite. kon ngeen gën a ñaanal ñu rek te gën a abonné te yokk seen j'aime incha allah, te ngeen fexe di like vidéo yi nag danañ ko like te di ko partager incha allah ndax njëriñ la. xam-xam léegi la tasaaroo ni ba ñu dem di ko jàngal ci réseaux sociaux, waaye lu nëbbu la woon. da nga doon nekk ci daara jàng fa ba wàccee te yow doo am xam-xam boobu, wala balaa nga ko am tamit di nga tarbi yu bay bëgg de ñu doog la koo jox. waaw ndax xam ne Asrar TV buñ sañoon daal képp koo xamante da nga am sa soxla da ngay dugg ci chaîne bi tombeeg la nga xam ne moo tombeeg sa aajo nga def ko kenn du la xam, yàlla faj sa aajo. gannaaw loolu nag tey tur yi ngeen gis nii mooy turu li nga xam ne moom mooy Lamaxana Jaxadin jàpp 913 te xam-xam boo xam ne xam-xam bu garaaw la ci wàllu mbirum nopp, xam-xam la boo xam ne dafa gaaw ci wàllu këyit, xam-xam la boo xam ne dafa gaaw ci wàllu kaso, xam-xam la boo xam ne dafa bëri na li muy dox, maanaam jumlatul kulliye la. lépp loo ko yóbbu rek incha allah dafay dox. muy ànd ak doom yi nga xam ne mooy lëxtatiilu maxtatiilu xëxtatiilu dëxtatiilu jëxtatiilu nga xam ne juróom-ñaari doomam yi la àndal muy Lamaxana Jaxadin. waaye Lamaxana Jaxadin nag am na yoon woo xam ne yoonu juutal la, waaye yoon woowu incha allah mooy yoon boo xam ne mooy yoonu tëj camp. waaw yoon boobu mooy yoonu tëj camp. waaye nag tey yoon yooyu taxuñoo jóg, te dañ cey ñëw ngi indi ci wàllu mbirum jubóole bu doy waar ci yoonu Lamaxana Jaxadin incha allah. bu fekkee ñaar ñoo xam ne dañ doon bëggante, wala góor goo xam ne day bëgg jigéen, wala jigéen joo xam ne day bëgg góor, bëgg seen diggante neex ba kenn du ko mën a yàq, yàlla aaral leen ko sàmbal leen ngeen am ci doom yu barkeel ba yàqkat ak fenkat ak ràmbaaj du ko mën a yàq. wala góor goo xamante nii mënul fexe ba jubóog borom këram, mënul fexe ba jubóog soxnaam, wala soxna soo xam ne mënul fexe ba jubóog borom këram, wala doom joo xamante ni yaayam da ko abandonné, wala góor goo xamante ni nii jëkkëram jabaram da ko abandonné, nga bëgg ngeen jubóole. maanaam jubóole la goo xamante ni daal bu kéemtaane la. waaw moo xam day dox ci wàllu mbirum nopp, waaw day dox tamit ci wàllu mbirum jubóole, day dox tamit ci wàllu génne nit kaso, day dox tamit ci wàllu mbirum bayre da ciy dox, day dox tamit ci wàllu mbirum kaaraange. Lamaxana Jaxadin mii am na nomb guñ ci liggéey boo xam ne dañ koy liggéey ci deru kii lañ koy liggéey deru ñàngoor boobu nomb lay doon boo xam nomb fraude lay doon incha allahu. waaye ku ko ci soxla rek bu soob yàlla boo wootee ci numéro yi incha allah daañ la wax nan ngay def ba jot ci. waaw tey nag yoonu nopp gi lañ ci indi muy Lamaxana Jaxadin. da nga koy bind yaatal miim gi, yaatal xaaf, yaatal daat gi, nga dugg ci sa tur taalib ak matlub comme ni leen ko doon waxee rek. da nga yaatal miim gi, yaatal xaaf gi, din gi nga yaatal ko, dugg ci tur ka nga bëgg a nopp wala ka nga bëgg a jubóole, moo xam sa patron la, moo xam sa xarit la, moo xam sa dëkkoon la, ka nga bëgg a jubóole wala ka nga bëgg mu topp la, moom ngay dugal ci fii. soo paree nga lem ko ba mu jekk, ut pot meew, boo utee pot meew naan meew bi ba mu jeex tàkk nga def ci ndox, jël Lamaxana Jaxadin bi dugal ci biir, baxal ko ba mu ngeer. waaw soo ko baxalee ba mu ngeer nag ba pare nga jël ko ba mu ngeer ba pare nga jëkkaraale Lamaxana Jaxadin, Lamaxana Jaxadin, Lamaxana Jaxadin 913 nga koy jëkkar ba mu jeex tàkk. waaye yaa ngi jiital 3 10 def teg ci 900 tombeeg nag nga def ci ndox, def ko ci biir kii bi nga xamante ni moom mooy kii bi meew bi, mooy ci poti meew bi incha allah nga def ko baxal ko ba mu ngeer, nga dëbb loolu ba mu mokk dem sànni ko ci bade, jeex na sa digganteeg moom jeex na. ndaw sootu képp koo ko def incha allah du mën a tàggaloo ko yow te gisu la, du mën a lekk yow te gisu la, du mën a def dara te gisu la incha allah. na ngeen ci ragal yàlla bu baax a baax. kon li leen lu jëm ci wàllu mbirum nopp ci wàllu Lamaxana Jaxadin incha allah. képp koo xamante ni yaa ngi koy def yàlla na si yàlla defal ijaaba. waaw te ngeen abonné te wéy di partage vidéo yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.